li ma wax ne da ngay gis nit koo xamante ni dañ koy jox benn poste boo xamante ni normalement dafa war a xëy de 8h à midi loolu mooy salaire am ci loolu lañ koy fayee mais chaque jour day xëy 9h30 wala 10h moins ba ay 10h15 mu doog a commencé liggéeyam te moom buñ ko joxee salaire am da koy lekk ànd ak xel mu dal pour moom li mu lekk dafa lew fekk nag lewul ndax 2 heures société bi 2 heures population bi lekk nga ko. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ حضوري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn fàttali bu ndaw boo xam ne lu ñu seetlu la ci lu jëm ci ñiy liggéey ci administratif bi xadis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal mu war ci ñu koy fàttalante suñu biir xaasatan ñi nga xam ne dañoo nekk ci administratif. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. روى ابن حبان والترمذي في جامعه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن علمه ماذا عمل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Ibnu Hibbaan ak Tirmidi naka noonu tamit Cheikhaani muy Buxaari ak Muslim indi nañ xadiis yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suba yawmal qiyaama mu ne benn tànk doomu aadama du déplacé wu lu dul ñu laaj ko ñeenti mbir yi nii. mu ne dinañ ko laaj dundam ci lan la ko jeexal, am na ci beneen riwaaya ñu ne dinañ ko laaj ci ndawam ci lan la ko jeexal. moo tax ñu bëri ci waxu olof nee naan day dox ndawam, waaye loolu moom wéradi la. naka noonu mu ne dinañ ko laaj ci yaramam ci lan la ko jëfandikoo, ndax dafa sawarloo yaramam ci fàggandiku bu lew ak dund lu lew ak jaamu yàlla wala ci safaan wi la. mu ne naka noonu itam dinañ ko laaj ci xam-xamam lan la ci jëfe. nit ki xam na li xaraam ba pare di ko def, kooku dina doon mbugal ñeel ko. nit ki xam na lu dagan te du ko def, dana doon mbugal ñeel ko. xam-xamam en tout, xam-xam ne tooñ baaxul nga moytu tooñ, xam-xam ne liggéey fàggu lu lew dundee ci suturloo ci dafa dagan wala sax dafa war laay wax nga nekk ci. lu nekk rek loo xamante ne xam nga ko, xam-xam bi est-ce que jëfe nga ko. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne àdduna bi ñëpp xalaku nañ ba mu des borom xam-xam yi. mu ne borom xam-xam yi ñoom ñëpp xalaku nañ ba mu des ñiy jëfe seen xam-xam, ñiy jëfe seen xam-xam ñoom ñëpp xalaku nañ ba mu des ñiy sellal ñoom ñëpp ñoo ngi ci sikki sàkk. kon yii nii yëpp day ñëw ba tey ci xadiisu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy xam-xamam lan la ci jëf. waaye fin bi moo ñu ëppal importance ci point bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ak alalam naka la ko fàggandikoo, mooy nan la ko amee, wa fii ma anfaqa ak ci lan la ko duggal. li tax ñu seetlu ko ci administratif bi mooy da ngay gis koo xamante ni dañ koy jox benn poste boo xamante ni normalement dafa war a xëy de 8h à midi loolu mooy salaire am ci loolu lañ koy fayee mais chaque jour day xëy 9h30 wala 10h moins ba ay 10h15 mu doog a commencé liggéeyam te moom buñ ko joxee salaire am da koy lekk ànd ak xel mu dal pour moom li mu lekk dafa lew fekk nag lewul ndax 2 heures société bi 2 heures population bi lekk nga ko. Imagine toi par exemple ku waroon am liggéeyu jàmbur boo xam ne 10 heures la war a commencé wala mu ñaan patron am 2 heures de temps 8 heures la waroon xëy mu ne ko dama am rendez-vous wala dafa am papier yu ma war a lijjanti 10 heures ma xëy mu ne ko ok mu dem foofu noonu 9 heures wala 8h30 fekk waa administration boobu noonu commencé guñu donc moom journée bi daf koy perdre. après yow nga jël alal jooju noonu amaana sax kii ñàkkee ci liggéeyam, amaana ñu daggee ko ci salaire am, amaana kenn xamul ak yooyu noonu moo ngi dal sa kaw. waaye ànd ak loolu tamit yaa ngi lekk alal joo xamante ne yow lewu la ndax heure yi nga liggéeyut yaa ngi koy fayee ko. loolu nag boo demee ci yu bëri da nga koy gis ci commerçant bi, da nga koy gis ci leneen, mais dafa gën a fësee ci administratif. kon nañu gën a bàyyi xel ne yàlla tabaraka wa taala dafa wax ci alquran suratu at-Takaasur
mu ne alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabir mu ne gars yi ñoo ngi enrichiru ci àdduna ba ñu dem ba dugg ci biir bàmmeel duñ sax bàyyi xel fin wu suuraat bi yàlla ne summa la tusalunna yawma idin anin naim xam leen ne xéewal bu ma leen mën a xéewal dinaa leen ko laaj te xéewal bi ci mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé mooy an umrihi fi ma afna ci dundam lan la ko jeexalee depuis ba nga nekkee majeur ba keroog ngay génn àdduna seconde bu nekk tierce bu nekk minute bu nekk heure bu nekk yàlla tabaraka wa taala dina la taxawal laaj la ko exception bi rek mooy ñi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñii ni yàlla du leen xisaab du leen bugal yàlla du leen jugé yàlla du leen bugal yàlla nañ ci yàlla boole waaye bokk na ci lii tax nga bokk ci mooy nga fegu ba lépp looy dugal ci sa biir wala sa biiru njaboot da nga koy xoolaat lépp lu ci lewul nga tegee ko côté non seulement outil bi na lew mais fi nga koy dépenser aussi na lew nga am sa alal ci amin bu rafet waaye nga dépenser ko ci loo xamante ni gërëm looyul yàlla nga am ay milliards nga foog ne comme que man damaa riche rek mën naa dem vacances tasaare fa sama xaalis wallahi alazim yàlla dina la taxawal laaj la ko ndax yàlla dafa wax ci alquran ne na ngeen joxe ci alal sama alal bi ma leen dénk na ngeen joxe ci sama alal bi ma leen dénk donc alal bi moomoo ko yow sa bopp rek moomoo ko parce que sa dund dinañ la ko laaj sa jëmm noo ci doon dundee dinañ la ko laaj sa temps sa alal sa xam-xam lépp dinañ la ko laaj ça veut dire que moomoo ko kon nañ ci bàyyi xel xadis bii ni xadis bu jara wattu la mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an arbaa an umrihi fi ma afnaa wa an jasadihi fi ma ablaah wa an ilmihi maada amila fihi wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa yàlla nañu yàlla wattu dafa ñu tawfiq may ñu xam dëgg-dëgg ne lépp lu ñuy def fii nii yàlla dinañu taxawal laaj ko lépp lu ñu wax lépp lu ñu jëf yàlla dinañ taxawal laajal ñu ko yàlla nañu yàlla saxal ci njub bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh